xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Touba ab marchand ambulant booy atam toll ci juróom-benn fukk ak ñett lañu teg loxo ngir pédophilie ci ab mineur boo xam ni dafa dawoon. ab dossier boo xam nag daal bu sensible la daal nañ koy déposé ci table bu procureur Amary Faye chef de parquet bu Diourbel. ab marchand ambulant bu am 63 ans la ñu defee ca brigade de recherche compagnie gendarmerie bu Touba ngir pédophilie ak tentative d'acte contre nature ci am mineur boo xam ni 14 ans la am bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu Seneweb. mbir mi ngi commencé jamono bi nga xamee ni emprunté mécanicien bi di wuy turu BO Seck daan nay daw ci fi nga xam ne fa la dëkk ci këram ci quartier Baxdaat. moom mii day ci boppam moo dem ci ay guddi ci fi nga xam ni moo di il passait ses nuits à la Belle Étoile entre Touba et Mbacké. ci circonstances yooyu nag daal moom mi nga xam ne dafa daw nag ci la daje ak mise en cause bi mu daal di koy wax ngir mu ñëw daal di fanaan ci ab tàntam ci prétexte nag daal ni guddi gi dafa lëndëmoon lool pour ku góor ki ci boppam daal di mën a fanaan foofu bu xëyee kon ne aw yoonam. waaye nag ci loolu Emoutal ci boppam nag daal kon jamono boobee jàpp na ne kon Emoutal daal nit loo ko baax rek ko xam ne ko doon jàppale moom xale mu daal di accepté proposition boobee mu daal di profité ci nelawam nag daal moom extraordinaire bi ngir daal di jéem a enlever pantalon wu xale bu góor bi ci intention wu nag daal di àgg ci kawam. adolescent bi boobu nag daal moo di yeewu ngir ci ses boobee moo ko daal di yee daal di lànk na ba kandaaral li nga xam ne moom la ko waaj bëgg a def. waaye ci loolu yi ginnaaw ba ñu daal di amal ab altercation ci loolu yi ay membres yu comité sàmm wormay Touba ay Baye Fall bokk ci ñoo yem ci scène bi daal di teg loxo suspect bi daal koy jël nag jébbal ko ñi nga xam ne kon ñoo di la gendarmerie nationale. mu nekk nag am mbir moo xam ni mbir la mu doy waar lool. loolee ba tey beneen xibaar ab tragique événement moo daal di bouleversé le quartier Diamaguène ci commune bu Mbacké ci guddig mercredi bu ñu sukkandikoo ci Seneweb. SeneNews bokk Dee Diallo am 37 ans lañ fekk mu daal di génn àdduna ci néegam bi 23h jotee bu ñu sukkandikoo ci première information yi nag victime bi ci boppam Mbuur la jóge woon ginnaaw ba nga xam ne fa la nekkoon sax di liggéey maanaam da doon soog a jóge Mbuur kon ci ginnaaw ba ci la daal di génne àdduna ci ab circonstance yu kenn xamul. li ñaan ngeen abonné activé cloche notification bi te aimé vidéo bi jërë ngeen jëf.